Sampai
الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يا خمنتني مملا باي وعليكو مريد مصطفى القلب أحمد أبا الكون والأعلاق فرحا والمحتدى باي لدي قلنا توينتني صلى الله عليه وسلم ولا أتاني هواه قبل أن أعرف الهوى سريت بنيران استياق يا أحمد عليت به والناس في سنة الكرى تحت منه الدهر إذ كنت مفردا ينتبه نجي جولي تمام دينار يلا جولي تمام دي سنت سنة عمل تجاري شرف الدلام من خمسة بايد مجيء تمام بوقنا وزل عبدالفاني ليس فيه بقية وما هو إلا المصطفى للمناقل وما هو إلا أحمد ومحمد وما هو إلا ما وراء قويله لمعاني أبي العباس أفنى المعاني وأفنى المعاني شوق جل معانية واجب تبو لني جاري للدوكيل جلومر بي دجتكو بالله كوني توبي موي مولانا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياس ميغا خامني موم مو ñu wax ne إني رحمانية الله عند من يحب نار لتريد المجادل إني روح الحب سم سواه فتورا يحيي تورا عين مخاتم ويكاد بنكو وحدتني كوكو هو الشيخ من وافع نال مراده كوكو كيبو وديكال جوجاكو تيفام كوكو ماي جالامور بي داج دبوغي ñugi sant yalla nak ci jotaay bi nga xamantene teew nañ and ak site bi di waxtaan ci lu jëm ci bis bu mag muy bis boo xam ne jëmm ju màgg rek moo ko oote jëmale ko ci jëmm ju màgg muy bés bu màgg muy lan journée de la fayda bi nga xamante ne mi ngi tàllaloo fi jant bi di sooyee ba fu jant bi di fenk ñu oote bisam ngir sant bàyyi ci teranga yi nga xamante ne defal na ko kenn ku nekk ci ñun taalibe yi sëriñ bi jiitu ci muy Cheikh Mouhamadul Habib Ndiaye al Kaymoori mu oote ne bëgg naa bàyyi maa ngi koy wane ci jëf maa ngi koy wane ci wax maa ngi koy bëggloo nit ñi kon nag il faut que ma def bis boo xam ne dama ci njukkal faydu bi dama ci njukkal Mawlana Cheikh al-Islam Ibrahima Niass faydu boobu nag kenn ku nekk ci ñun daf ko waroon di amal ay bis muy am ay tàkkusaanu faydu guddi faydu waaye sëriñ bi dafa dajale guddi ak bëccëg def ko muy bis muy journée de la fayda journée boobu kon kenn amu ci ngant kañ la mooy le 11 janvier inchallah 2025 le 11 janvier foofu ci Kaymoor kan moo ko ootee mooy ki nga xamante ne mooy l'avocat de la fayda muy Cheikh Mouhamadou Habib Ndiaye al Kaymoori nga xamante ne nit bëgg na ko ngir la muy défendre ci fayda bi waaye itam nit bañ na ko ngir la muy défendre rek ci fayda li muy défendre nag du dara lu may ne maqaama bàyyi bu ko kenn la nañ nangul bàyyi lam dox ñu góorgóorlu may gu nekk yàlla mën na ko may ab taalibe bàyyi waaye nangul duun taalibe bàyyi mën a jëriñ ci yoon bàyyi waaye nag ñëw ne dàq naa bàyyi ci maqaamaam bi bàyyi tëbbeetut mënatul joxe man diw maa mën a joxe ku jàpp ci man dootoo jëriñu dilee ci bàyyi nga jàpp wax jooju la Cheikh Mouhamadou Habib Ndiaye Kaymoori di xeex ñu bëri nag di ko diaboliser jàppee ko koo xamante ne ku danger wala yàqkat la fekk ne jàmm boobu xolam xelam roxoom fugluwul yëgul kenn ku dul Mawlana Cheikh al-Islam Ibrahima Niass te balaa ngeen ko doon xam ñu demoon ba bis ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a dàq maqaama baay bi bëgg faa dàq baay ci palaasam ñu xëyoon bàyyi maqaama bi nekk ci seen yëfi bopp konoon bu yeboon àddina yëpp dikkal leen Cheikh Mouhamadou Habib Ndiaye dootuñ ko dégg ci mu wax moom bàyyi rek la bëgg ne maqaama bi bu ko kenn su ko defee nag kon bàyyi maqaama bi daal mooy yooni jàmm rek dégg nga sabilu salaam fi ibqaa'il maqaam suñ bàyyee maqaama bàyyi bi rek Cheikh Mouhamadou Habib Ndiaye noppalu maqaama boobu nag ka enu muy Jalongoor bi daj dëpp gi nga xam ne moom la wéykat bi waxoon ne ko guddal kurus rëy kaala taxul nga xam la fa góor gi dégg nga waaye taxul nga xam Jalongoor gi Jalongoor boobu nag xam ko jeex ci moom rek la boo jeexee ci bàyyi jeex nga ci moom jeex nga si mbooleem feeñu waaye mu feeñu su waxee nga dégg ko bu jëfee nga topp ko dégg nga bu diglee nga def bu tere nga bàyyi
loolu la Cheikh Mouhamadou Lamine Ndiaye mboolem kuy taalibe Baye ñu war a màggal Baye ci Kaymoor le 11 janvier incha allahu rabbi muy bis bu màgg ñu dara jaar ko jëmm ju màgg boo xam ne kenn laa tablewul ne xutbu la woon ci jamonoom muy imaam Ahsan Cissé radiyallahu anhu kooku nga xamante ne Baye radiyallahu anhu moo ko yar ba gërëm ko jiital ko ci kanamam Baye di dund imaam nekk ci kanam di jiital Mawlana Cheikh loolu yaakaar naa ne Medina booy wër ko fa am bariwut kenn Cheikh Imam Ahsan Cissé ci la bokk jëmm ju tedd yooyu nga xam ne tey faytu bi moo ko àggale États-Unis àggale ko fu nekk tey bari na ko gis muy làkk anglais dégg nga nekk ci faydu Baye bi Imam Ahsan Cissé moo ko dugal ci faydu bi moom rek lañ gis ci taarix mu def la maamam defoon dem ci dëkk di tuubal ay téeméeri nit yoo xam ne dégg nga ñu ngi sàgganoon ci yàlla gannaaw ga xanaa ñeneen ñu ko defee xaatimul umma ñu koy ñaanal yàlla yàggal ko fi lool Cheikh Mouhamadul Mahi Niass di ñaan yàlla sàmm ko wattu ko xaar ko garanti ko yàggal ko fi moom ak mboolee mi rakkam mbooloo mi sëtti Baye yëpp yàlla defal leen jàmm waaye daal bis boobu nga xam ne mooy journée de la fayda moo waral tëddatuñ nelawatuñ lekkatuñ naanatuñ defatuñ dara amatuñ benn yitte rek lu may journée de la fayda li tax mooy li ñu Baye defal dafa rëy woykat bi nañ suuxoon nañ bay bëgg a sànq baraama sànni ñu mbal gi kon dafa war kenn ku nekk ci taalibe Baye rek mu jug di màggal Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass waaye jug di sant Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass ci may yi nga xam ne may nga ko moo waral nag Cheikh Mamadou Abib Ndiaye ne du ma def journée dégg nga Cheikh Abib Ndiaye du ma def journée Cheikh Abdoulaye Ndiaye mii waajuram du ma def journée sax Cheikh Baye Jim Ndiaye bi nga xam ne radiyallahu anhu mooy sëriñam mu ne damay def journée de la fayda nga xam ne képp ku nekk ci fayda rek am nga ci cër bis boobu yaatal leen ci képp koo xam ne rek bëggeelu Baye mi ci sa xol bi kon nag ñaan nañ na ñëpp teew bu kenn am ngànt fu waay mën a jugee xam nañ la xamuñ la dégg nga yëg nañ la yëguñ sa teewaay boo ñëwee ñu dalal la dégg nga teg la fu kawe yëkkati la ndax lan da ngaa dikkalee Cheikh Mahamadou Abib Ndiaye ci buntu Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass te moom keneen kooku mën a dikkal ku dul ci Baye rek mën na laa ormal waaye ki mu fonk rek mooy koo xam ne daf ko dikkal te dikkalee ko ci Baye dégg nga donc loolu dégg nañ ko ci darsu bi mu wax ko ci kanam mu ne man dama bëgg Baye ba nga xamante ne pour sama xol bi yëpp keneen sax dama am problème ci loolu te loolu mooy dayo bëggee dafa jeex ci Baye ba nga xam ne mënu oote dara lu may journée de la fayda journée de la fayda nag taalibe yéen koy waajal ñun fii ci Medina Sabakh ñu ngi koy waajal ak daayira Miftaahu Saalihiina mbooleem soppe yi ñu ngi waajal le 11 janvier incha allah rabbi ñu dem Kaymoor màggal faydu di leen faydu màgg na balaa dara waaye màggalee ko ñun ci suñu yitte bopp ak suñu bëgg-bëgg yi bopp dégg nga ba nga xam ne bis bi dafay daal di mucc ay li ko dalee ci suba si jàng kaamil yi ngoon gi conférence bi guddi gi gàmmu gi waxtaan yëpp incha allah rabbi ñu ngi ci woo mbokki taalibe képp kuy jullit tey wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah ñu ngi lay woo ci bis boobu di ci woo mboolem imaam yi dalee ko ci imaam Medina Sabakh dalee ko ci mboolem imaam yi ki nga xamante ne muy El Hadj Mouhamed Lamine Sall ñu ngi ko ci oo di ci oo mboolem imaam yi dëkk bi buñ ko tuddee tudd nañ ñëpp ñi ci des mboolem muqaddam yi ñu ngi leen di woo bu kenn am ngànt képp ku bëgg a teew mën naa oote ci sama numéro 77 458 92 54 wala mu woote ci numéro sëriñ bi direct 77 513 30 02 boo ci ootee ñu tegtal la nga ñëw Kaymoor ñu mën a saxal sa xol bi nga gën a bëgg yàlla ñu jëkkiwaat loolu nga xam ne mooy bëggeel gi newoon ci Baye nga xamante ne mooy tax xaarifi di bànneexoo di wét ci seen néegi di fëgg seen dënn yi kenn du ko fekkee ñu nekk fay ikkat waaye nekk fay jooy ngir lan bëgg Baye bëggeel boobu nag la ñuy firndeel incha allah le 11 janvier foofu ci Kaymoor ñu màggal Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass waaye nag ñu jagleel ko muy fayda bi nga xam ne pëpp la koo xam ne tàllalu na fa jant bay sooyee ba fu jant bay fenkee foofu yëpp fayda ba am fay tàllalu kon bis boobu bis bu ndaw dañuy wax ne bis bi tuuti borom lay tollool bis bi kon tolloo nag li toll fayda bi incha allah rabbi ñu ngi ñaan yàlla na ko Baye gërëm yàlla na ko Baye gis mu di liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na ko Baye gis mu di liggéeyal Cheikh Tidiane waaye yàlla na ko Baye gis muy liggéeyal ko moom itam
su ko defee ñu amee ci ngërmandem ndax moo ne képp ku ma liggéeyal jot càkkutéefam te ñun suñu càkkutéef du dara lu may yëngatu ba bàyyi gërëm suñu yëngatu rek nangul ñu suñu nekk taalibe moom loolu rek la ñuy gërëm kon bis bi lii tax sëriñ bi oote ko mboolem waaye taalibe borom bustaan Ansaarul Fayda képp koo xam ne mu ci diwaanu Kaymoor diwaanu Medina Sabakh département Nioro mboolem 15 communes yu ne ci département bi yëpp ba ci Sénégal ba ci biti Sénégal waa Gambie ñëpp ñu ngi leen di woo te ñëpp ñu ngi koy waajal itam di ko xaar ci tudd yàlla ci sell ci jàng waxi Baay ci jàng tagg yi ñu tagg Baay ngir bis ba képp ku fa teew mën faa dégg xam-xam buy jëriñ waaye képp ku fa teew itam mën faa dund yàlla ñoo xamante ne boo ñibbee sa kër da nga koy bànneexoo ba déwén nga ñëwaat bànneexuwaat loolu du jeex loolu mooy oote bi incha allah kon nag rendez-vous le 11 janvier 2025 incha allah ay Kaymoor chez Cheikh Mouhamadou Lamine Ndiaye al Kaymoor yi kon loolu moo doon oote bi seen mbokk la seen xarit Baye Samb Baye di waajal bis ñun tey la ñuy ñëw demaale toog Kaymoor xaar ko mboolem soppe yi bu ñëwee ñu dalal leen teral leen bëggal leen ñu mën a ñibbiwaat ak xol bu fees ak Baye lépp nay bàyyee su lépp bàyyee rek mbir yi daal di lay kamaal ndax Baye mooy jëm mi mat kon lii moo doon woote bi incha allah rabbi ñu ngi leen di dokkeel asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh